man sannani xayraati képp ku dëkk Touba déglul li ngeen doon xaar yegg si na de boutique baa ngi noonu dama ni yéen waa Touba xibaar bi yéen a ko moom Xelcom boutique CSDP Bamba Jaxate ñëpp ràññee ko ci liggéey dong boobu xale ak kan ñu ne SDT Saliou Diagne ñaari xale yi lëkkaloo boole seen doole lépp daal di koy def ci liggéey ñooy spécialiste tissu de ban tissu nga bëgg ñu ne bazin bi xew Fousnéguer ñoo la koy jaay Touba lan nga bëgg ñu ne Jesner ñoo la koy jaay Touba lan nga bëgg ñu ne fil à fil coton ñoo la koy jaay Touba nga ne super 100 ñun ñoo ko am Touba original rek la ñuy def de waaye ana jigéen ñi jigéen bu am xew war a yebbi ñëwal ñoo ngi lay xaar daañu la teral daañu la gunge daañu la jàppale wax la li xew wax la li bees di génn nga am ngénte nga am takk xew boo mënti am ñëwal gaaw fii nga xam ni mbokk yi moom moo di ci Touba deuxième mbedd banque CBAO xate ak ñoo nangoo liggéey lu tax ma sopp leen nangoo liggéey lu tax ma sopp leen yiiw lu tax ma sopp leen topp sëñ bi lu sëñ bi digle ñu ne ci lu sëñ bi tere ñu bàyyi ko di liggéey ci biir Touba rek di jaay seen tissu nag ma ne ban brodé nga bëgg brodé Marie Gueye ñoo ko am brodé yi bees yi génn ñoo ko am lan nga bëgg brodé pirxa ñoo ko am laa ilaaha illallaah brodé pirxa yi ñu am kenn amu ko ci réew mi lee waral lëkkaloo bi am doole cey Saliou Diagne cey Bamba Jaxate jëlal seen numéro 76 468 32 37 wala nga woo leen ci 77 431 78 08 wala nga woo ko ci 77 340 67 38 wala nga woote ci 76 320 28 28 waaw Xelcom boutique kenn du ñoom tissu boo bëgg ci réew mi bu génn ci àdduna bi boo ñëwee Xelcom boutique fekk ko fa xanaa ay wax day jeex. alhamdulillahi almacmuudi aslan wa abada almacbuudi almaqsuudi daa'iman sarmada almujsili liman ataaxahu ataa'an wa madada yaxfiru sunuuba wa yasturu alcuyuuba wa yufarriju alkuruuba wa yakuuna lilmu'miniina malja'an wa sanada ahmaduhu subhaanahu wa ta'aala walan yuxsiya ahadun camdahu walaw da'aba mujtaxida wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu alladi lam yasal ilaahan waaxidan fardan samada wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi starbaahu abdan wastafaahu habiban wa sammaahu muhammada allahumma fa salli wa sallim wa baarik ala haadha nabiyyi alkarim wa rasuli sayyidi sanadi alazim sil qalbi arrahim sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni abada wa sallim tasliiman kasiira ayyuha nnaas laa budda min almawti wa in taalat almuddatu wa bahda almada wa laa budda min alashri wannashri ufaatan uraatan xada wa laa budda min ishtidaadi alahwaali wa kasfi alahwaal summa laa tuqbalu alfidyatu mimman iftada fa yaa layta sihri ayna man yaxuddu li haadihi almadaayiqi camalan saalican yajiduhu cindaha munjida ayna man raaxaba allaha fima xafiya min axmaalihi wa bada fa yaa fadiicata alxaasi min allahi wa huwa yanduru ilayhi kullama raaha wa kullama gada wa yaa xajlata almuuridi can illahi wa huwa lam yasal bi ixsaanihi ilayhi mutaraddida wattaqu llaha xaqa taqwaahu tafuusuu gada qaala alayhi salaatu wa salaam xassinuu amwaalakum bissakaati wa daawuu mardaakum bisadaqati wastaqbiluu albalaa bidduhaa'i wattadarruhi aw kama qaala yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimiin alhamdulillahi alwaahidi alqahhaar alkariimi alsattaar almunazzahi an alsabiihi walsariiki walanzaar انفرد بالوحدانية وتحدد
في ذاته الحلية فربك يخلق ما يشاء ويختار أحمده عمد حمد معترف بالذل والانكسار وأشكره شكر من صرف جوارحه في تاحة ربه آناء الليل وأطراف النهار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي خائلها من النار وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه السادة الأبرار صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم تسخز فيه الأبشار وسلم تسليما كثيرا bokki jullit yi gannaaw bi ñu leen nuyu siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne noo ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali li tax sunu borom andi nu ci àdduna te mooy jaamu yàlla ak di yëngutu ci ay liggéey yoo xam ne danañ ci amee loo xam ne danañ ci mën a rafetal sunu jaamu yàlla maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dañul mukk di ku yeyoo ak cant mooy ki nga xam ne moo yeyoo ñu di ko jaamu ba faw mooy ki nga xam ne moo sotti may yi nga xam ne du dog mukk te mooy ki nga xam ne day jéggale bàkkaar yi di suturaal ayib yi di wuññi njàqare yi tey koo xam ne mooy wéeruwaayu jullit yépp maa ngi sant yàlla moom mi doonte cant gi mënuma koo takk ci sama làmmiñ ak lu ma ci farlu di seere na amul benn buur bu yeyoo ñu di ko jaamu bu dul moom amul kenn ku mbokkaalee dit nguuram gi sun borom moom mi nga xam ne dañul mukk di ab buur bu wéetoo nguuram gi di ko xam ne mooy kuñ jublu ba faw ci aajo yépp di seere na sayyiduna muhammad ab jaamam la tey ndawam loo xam ne yónni na ko jëme ko ci nun tànn ko tudde ko muhammad maa ngi julli tey sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak i saxaabaam julli goo xam ne ak sëlmal goo xam ne du dog ba mukk di wax ne yow doomu aadama ba nga dikkee ci àdduna rekk nga war a xam ne dee mënta ñàkk ndax sunu borom moo wax ne alladi xalaqa al mawta wal ayaata mu mel ne kon dee la jëkk bind doog a bind dund ak lu doomu aadama bi yàgg-yàgg ci kaw suuf dee moo mënta ñàkk te it mënta ñàkk ñu panganu mooy ñu dajalenu ci benn ëtt ñu ñàkk sol ay dàll waaye ñàkk solit ay yére ci kanam sunu borom mbiri yi it faw dana tar yi ñuy nëbbu it faw dana feeñ te bu boobaa amatul lenn loo xam ne nit ki mën na koo defati lu ko mën a musal lu dul coobareel buur bi ndax fekk na jëf weesu na ak a neexoon ma xam ndax kenn ci nun waajal na lu ko mën a musal ci njàqare yii ak tiitaange yii ak xat-xat yii ci jëf ju baax joo xam ne bu ëllëgee dana ko daje ak boroomam ak a neexoon ma xam ndax kenn ci nun mi ngi fuglu boppam mooy mi ngi bàyyi xel boppam ay jëfam li muy nëbbu moo xam ne sunu borom mi ngi koy gis li muy feeñal mu xam ne sunu borom mi ngi koy gis kon ki nga xam ne moo torox dëgg-dëgg mooy ku jàkkaarloo ak boroomam ba noppi di ko mooy defe ne sunu borom da koo gisut
kooku yéem naa toraxteem bu ëllëgee ak gàccaam. ak ki nga xam ne waxtu wu ne sunu boroom mi ngi sotti ay xeewalam jéeme ko ci moom te moom fayewu ko lu dul di mooy ay ndigalam ak di xotti ay wormaam. kon bu nu bëggee texe fa kanam sunu boroom nanu ragal yàlla dëgg-dëgg ak ragal, loolu moom rekk moo nu mën a musal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne na ngeen di aar seeni alal ci di ko génne asaka, seen way tawat yi na ngeen leen di ñaanal saafara ci di leen sàkkal sarax, balaa yi ak nattu yi nga xam ne mooy wàcc na ngeen koy jéema wattandiku ci di ñaan ak di toroxlu jëm ci seen borom. mu mel ne ay fan yu néew weeru silxijja te mooy weeru tabaski dana teru, muy xew-xew boo xam ne sunna la, sunna sayidna Ibrahima la. ñu bañ cee topp aada ba mu ëpp, te loolu mooy li ñuy dal lu bari ci xew-xew yi. topp aada ji ba fàtte la doonoon cosaan la dëgg-dëgg. sayidna Ibrahim moom la ñuy tudde abul anbiya, mooy bàyyi yonent yépp ci niñ ko mën a waxe. moom it la alquran digal yonent bi ne ko ani tabih millata Ibrahima, toppal yoonu samaam Ibrahim. kon sunna la soo xam ne ci moom la soxi ko. kon ñu bàyyi xel li nga xam ne mooy sunna ak farata bokkuñu. sunna boo ko manee def ko niñ la ko digale am nga ca tuyaaba, waaye boo ko mënut amoo ca bàkkaar ca ñàkk a def ga. kon nañ ci bañ a topp aada te di ko teg ci xam. kim warit ci ak tënk rek xëy na waxtaankat yi danañ ci bàyyi xel ci yu bari, waaye ki mu war mooy ab jullit boo xam ne nekk na mukallaf, moo xam góor la moo xam jigéen la, waaye moo xam am na soxna walla amu ko. loolu it ci aada ji may wax la ci réew mi, dafa mel ne nit yàlla sunu borom dana ko war sëgal lu bari, waaye jàpp na ne bu amul soxna rek mën naa bañ a tabaski. waaye bu amee soxna nag lu mu ko tële jàpp na ne moom mënu koo ñàkk a def, te la fekk na sunna si demewut noonu. melokaan wa it waxtaankat yi danañ ko wax lu bari, waaye xar mu góor moo ci gën, mbaa mu jigéen ma xar mu góor muñ tapput wala mu góor muñ tapp, wala mu jigéen ma ba ci bëy. nga gis ne bu dee ci tabaski dañoo jiital xar teg ci bëy, dem ci nag, dem ci giléem. kon mu mel ne xam nga ne kon li mu wax ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha ji am na ci, ndax bu ko ndawal gi itteeloon kon ci giléem lay tàmbulee. kon lépp lu nit di def ab jullit na fexe ba xam yoon wa nga xam ne moo ko cay may ngërëmal yàlla mi ko sant. bu ko defee ci tënk rek na mi mel ak waxtu wa waxtaankat yi danañ koy bàyyi xel, waaye ñu bàyyi xel daal ne sunna la, du farata ci ku ko man. bu ko defee bokk yi nga xam ne it danañ ci yëngu bu jubee di ci wax yaxantu di ci daan seen doole, nañu bàyyi xel li ñuy def, rawatina ci dëkk bu mel nii. liñ leen ci teg ci ay warteef yu mën da ñàkk bariwut liñ leen ci fayloo. kon rikki waaye buñ koy jaay nañ koy jaay ci njëg yoo xam ne dana digg doomu, danañ ci am dara, waaye danañ ci bàyyi xelit ñi ko soxla. ndax jullit mooy mbokkam, waaye yëg ne waa ji soxla ne mënta ñàkk rekk
kon lu ma neex laa ko koy jaaye ndax barab bi amul kenn kuy contrôler kuy wax ne nit ñi jaaye leen lii waaye aji contrôler ji dëgg-dëgg mooy sunu borom te kuy yëngu ci mbir ku ne war nga caa bëgg barke te ku fàttaliku ci li nga weesu bu dee yàgg nga ci yëngu bari na ay tabaski yoo xam ne am nga ca lu dul jeex waaye tey jii anamu kon ñi ciy yaxantu ñi nga xam ne dañ koy liggéeyee ak ñi nga xam ne xëy na waxtu yi moo leen ci dugal bu jàllee dañuy dellu ci leneen nañ jël seen boroom teg ci seen kanam xam nañ ne dañ cee bëgg dara danañ ci am dara waaye nag nañ ci teg lu jaadu bu ko defee jaay ko ci njëg yoo xam ne nit ñi ko soxla danañ ko mën a am yow mi nga xam ne suñu boroom dalaa may kàttan xaabaabal gi matu ko ndax sunna si moom mi ngi tàmbalee ji am xar mu am juróom-ñetti weer am na ñu wax fukki weer am na ñu wax at kon la nga ca nar a xaabaabale bunt yu baax yi nga ko mën a dugal bari na lool kon defal sunna si rekk te bañ cee xaabaabal wala nga di ci puukarewu di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg akuk topp waaye te yóbbu nu ca ci jàmm te liñ ci sunu borom digal ñu def ko te mu nangul nu def ga rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna wa la tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana la tadah lana zanban illa xafartahu wala hamman illa farajtahu wala maridan illa aafayta wala daan illa safayta wala mayitan illa rahimta wala daynan illa qadayta wala xaajatan min awaaiji dunia wal axira hiya lana salaun wa laka ridan illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون boo bëggee abonné ci seen YouTube bii di Gëstu Xam-Xam TV demal YouTube nga bind Gëstu Xam-Xam nga daal di bës abonné ci suuf vidéo bi bul fàtte itam bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee